أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله تعالى عن شيخ الخديم نفعنا الله ببركاته واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki julli ci bokki taalibe yi bokki waa daara ji noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen bàllu xaq di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal te nangul sunu jaamu yàlla te fulal ñu ko bi jaaxi seexil xadiim di ñaanal bu baax Seex Mamadul Muntaqa mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barki borom Tuuba. Gannaaw lool bokk yi ñu dikk ak yéen ci seen yóbbul suba mu jëm ci njàngale sëriñ bi ak i ndénkaaneem yu tedd yu sell yi te fees dell ak i njariñ ñu di ko toxale ci téere sëñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadiim ibnu sëriñ Moustapha Absa yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci barke borom Touba. bokk yi ñu ci téere bii di waxtaan yi borom Touba ci xaaj bu njëkk bi ñu fas yéene jàll ci ndénkaanu fukkeel bi ak ñeent bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem waxi sëriñ bi ci jëw bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu mas naa wax sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu mbaa du ngeen jëw mu ne ko fas nanu ko yéene sëriñ bi ne ko ana nu ngeen koy defee mu ne ko fu nu nekk di tudd sa mbaax gi sëriñ bi ne ko kon de du ngeen jëw ñetti yoon sëñ laaj nii ne wér na bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem waxi sëriñ bi ci jëw sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu mas naa wax sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu mbaa du ngeen jëw mu ne ko fas nanu ko yéene sëriñ bi ne ko ana nu ngeen koy defee mu ne ko fu nu nekk di tudd sa mbaax gi sëriñ bi ne ko kon de du ngeen jëw ñetti yoon sëriñ alxaaj nee na wér na mbokk yi foofu la ndénkaan li yem muy ndénkaan loo xam ne nag sëriñ bi daf ñu ci wattandiku loo lii di jëw gannaaw ba nga xam ne alxuraan mu ñu njëkk a tere lii di jëw wax ne ki koy def mu ngi mel ni nga tiim sa mbokkum jullit mu medd nga di ko jëfandikoo sëriñ bi nag bokk na ci li mu bañoon lool moo di jëw daan ko wattandikoo lool taalibe yi ndénkaan bii nag sëriñ bi dafa mës a wax sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu wax sëriñ Isaa ne ko mbaa du ngeen jëw sëriñ Isaa ne ko fas nañu ko yéene sëriñ bi ne ko ana nu ngeen koy defee sëriñ Isaa ne ko fu nu toll maanaam fu ñu nekk di tudd sa mbaax gi rek mu ne xam na ne mbaaxuk sëñ Tuubaa gi moom foo toll di ko tudd doo tala jëw moo tax sëriñ bi ne ko kon de du ngeen jëw ba muy ñetti yoon bokk yi ci biir ndénkaan li danañ dégg Seex Isaa wax sëriñ bi ne ko fas nañu ko yéene xam nga mag ñi ñoom dañoo xamoon lool ni ñuy waxee sëriñ bi moo tax ñoom saa buñ nekkaan ci kanamu sëriñ bi lu mu leen laaj rek dana am nuñ ko mën a tontoo ba nga xam ne sëriñ bi dana leen dolli xam-xam moo tax bi nga xam ne sëriñ Isaa sëriñ bi laaj na ko ne ko mbaa du ngeen jëw mu ne ko fas nañu ko yéene sëriñ bi ne ko nu ngeen koy defee mu ne ko fu nu nekk di tudd sa baax gi sëriñ bi ne ko kon de du ngeen jëw ba muy ñetti yoon kon yàlla nañu sax ji tudd mbaaxuk sëriñ Tuubaa gi ak di ko waxtaane wallahu taala axlam yàlla sun borom saxal ci dégg ak topp sëriñ laaj ne ndénkaan lii wér na ñu jàll ci ndénkaanu fukkeel bi ak juróom bokk na ci ndénkaaneem ak ay njàngaleem sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaaralahu mas naa wax sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu mbaa du ngeen yàqu dugub mu ne ko fas nañu ko yéene sëriñ bi ne ko ndax xam nga luy yàq dugub am ku ne ko
xanaa moo di togg lu ëpp ba noppi di ko wetti. sëriñ bi ne ko nuru na ko waaye du moom. yàq dugub moo di lekk ba suur doo def lu neex sunu boroom ba mu rees. wér na. bokk na ci ndénkaanim ak ay njàngaleem. sëriñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu, mbaa du ngeen yàq dugub? mu ne ko fas nañu ko yéene. sëriñ bi ne ko ndax xam nga luy yàq dugub? am ku ne ko xanaa moo di togg lu ëpp ba noppi di ko wetti. wetti mooy tuur, maanaam ci ñi nga xam ne xamuñu baatu wolof boobu. wetti mooy maanaam togg lu ëpp ba noppi di ko tuur. sëriñ bi ne ko nuru na ko waaye du moom. yàq dugub moo di lekk ba suur doo def lu neex sunu boroom ba mu rees. sëriñ Alxaaj nee na wér na. mbokk yi foofu la ndénkaan li yam. sëriñ Alxaaj moo ci indi ay alxuraan bii kullu min at-tayyibaati waxmalu saalihaat. wallahu taala axlam. mbokk yi foofu la ndénkaan li yam, muy ñaari ndénkaan yoo xam ne nag lu mat a takk la ci jullit bi te bàyyi ko xel bu baax. muy bi ñu njëkk andi ak bii ñu mujjee andi. bii nga xam ne moom la ñu mujjee andi, sëriñ bi dafa mës a wax sëriñ Isaa Jenn radiyallahu taala anhu, mbaa du ngeen yàq dugub? mu ne ko fas nañu ko yéene. mag ñi dañoo xamoon bu baax ñoom ni ñuy waxe sëriñ bi, moo tax buñ teewaan ci kanamu sëriñ Tuubaa duñu nangoo jéem a xam dara. moo tax sëriñ Isaa tontoo sëriñ bi ne ko fas nañu ko yéene. sëriñ bi ne ko ndax xam nga luy yàq dugub? am ku nekkoon ca mbooloo ma ne ko xanaa moo di togg lu ëpp ba noppi di ko wetti. sëriñ bi ne ko nuru na ko waaye du moom. sëriñ bi waxal leen ne leen yàq dugub moo di lekk ba suur doo def lu neex sunu borom ba mu rees. maanaam lekk ba suur te maanaam sa suur googu reesale woo ko ci jaamu yàlla, lu may danga ko reesale maanaam ci lu naqari yàlla wala sax ak neen. loolu mooy yàq dugub. wallahu taala axlam. yàlla na suñu borom sax ci dégg ak topp. Sëriñ Alaaji moo ci toftal ay alxuraan boobu, kon mel na ni mooy firi wax jee kullu min at-tayyibaati waxmalu saalihaat. lekk leen ci ñam yu tey yi, waaye nag na ngeen ko jëf, na ngeen di jëf yu sell. kullu min at-tayyibaati waxmalu saalihaat. kon lekk leen waaye te ngeen di jëfit jëf ju yiw, jëf ju sell, jëf ju baax. wallahu a'lam. yàlla sunu borom sax ci dégg